bismillah alhamdulillah summa salatu wassalamu ala rasulillah ya man mata taqul li amrin kun yakun khatib khala hajati bi lafsikun wa habli an nafa wa habli al wadda wa liyakun bima surjid. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Mbokki Mbor mbokki Sénégal mbokki biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñi ngi leen di nuyu ci Thiary Mor Info le miroir du Mbor ci bis bu mag bi nga xam ne at mu jot Serigne Cheikh Fall Mbor da koy woote fii ci Touba Darou Fall muy gàmmu di ko amal nag bu ñu tëbaskee ba bis ba dellu si loolu nag sëñ bi da koo joyal rek ci gën a jàppandil ak a tawféexal li nga xam ne mooy taalibe yi ndax xam na ne bu tëbaski jotee ñëpp dañuy ñëw waaye su ko woote woon ci beneen bis bu dul tëbaskee dana ñëw waaye jàppandalal taalibe ak yombal leen moo tax mu woote ko bu ñu tëbaskee ba tëbaski bi jeex balaa ñoo delluwaat ñu ñëw siyaare ko fii ci Touba Darou Fall loolu mooy bëgg-bëgg ñi ngi toog ak moom xam naa dañu koy nuyu bu ko defee mu daal di wax ak mbokki taalibe yi ñaax leen waaye soññiwaat leen bu baax a baax ngir ci gàmm gi nga xam ne dëgmal nañ ci ak yeneen ndax gis nañu ci liggéeyub jumaa ji mu jébbale lu toll ci juróom-benn fukki million ak lu topp kon sëñ Cheikh Fall Mbor ñu ngi lay nuyu asalaamaaleykum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سد لساني نور جناني سفي الأماني وسد براي سخر صدير دخل سمير فتك في جور من جراي أنقذ يالي من الضلال وبالعلال خالي سراي خلني كتاب وخلي كتاب وخل متاب يا سراي يا خير ربي خير مربي طيب وخير طيب خير طيب بات جاي صلي وسلم على المتم كل يسن بالانتهاء اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وخدم امتي وسلم تسليما asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen pastef ci li ngeen di lu ñutu di jëm ci lislaam ji ak liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra seen taxawaay yi ngeen ci taxaw ak luy soqali Mbawar noo ngi leen ci gërëm di leen sant ci seen taxawaay jërëjëf. jërëjëf ñu bëggoon a xam gàmm gi yaa ngi koy amal ci ñaan ak Seydina Mo Aliou Fall Mbor nekk sa waajur di ko fàttaliku loo ñuy wax ci loolu. xanaa li ci fàttaliku gaa yu baax yi rek sëñ Aliou ak Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra koy yebaloon mu dëkk ci Mbawar fii di ko fi liggéeyal di ko yuti mu di ko jox sëñ Touba loolu nag dafa daan dajale nit ñi defi gàmm googu nag la ñuy def léegi buñ tabaski bu fi deetee ma santaane leen ko fii ñu defee ko fi ndax dama ne àll ji jóge fii jëm ci sëñ Touba daal bëgguñu yoon wi far kay gannaaw xorondoom yi am pour sax seen yoon dëkk sëkkatul as ci yoon wi jëm ci sëñ Touba ak Cheikh Ibra moo tax nu taxaw ci bëgg jàppale waa réew mi daal te dama ne Mbawar day ruq bu seytaane xamut ndax doo fi formi ko cigarette doo fi yëkkati ko mandi doo fi kalaami nit ku dem ci jabari jàmbur ci seen gétt yi daan na dëkk bi te jàmm ci xew kon nag day ruq bu seytaane xamul foofu nag lëggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra dong leen fi bëgg a def moo tax ñuy soññee gàmm gi xam mu jot ñu def ko jàng ci xasida jàng ci alxuraan sikkar fi sant Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra joxe fi addiye jaajëf. dafa ne bokk na ci bi Mbawar yi waaxoo wuti Touba yow nga daal di waaxoo wut si Mbawar loolu ak soññee la ci wane ne Mbawar gii kat lu fu ñuy bàyyi waaye dañ fee war a ñëw di fi dëkk. man de bi nit ñi roñi seen i néeg ak seen i kër di taxu bari na ñu ma daan weesu lool dañuy yebi néeg jëm Touba wala ñu jëm feneen ma sëf si maa ki seng jëmee si ko Mbawar ñeex nag man leen addi Cheikh Ibra daan jóge daal di sëñ Aliou di fi jëlee addi di ko yët Cheikh Ibra mu dee ko jox sëñ Touba yoonu boobu bu ñëpp taxawee ne man te li may ñaan mooy gannaaw nit ñi dañuy jóge fii di faje soxla Ndakaaru maa ngi ñaan nag ci sëñ Touba ak Cheikh Ibra nit ñi jógee Ndakaaru si seen soxla di faje ci Mbawar te loolu yàlla ngeen ciy jàppale. jërëjëf mu mel ne gis nañ tey ci bëccëg bi ki nga xam ne moom mooy monsieur le maire daal di fii indi benn kii oto boo xam ne ambulance la ngir inauguré ko daal di ko yokk nag ci hôpital bi nga xam ne mi ngi fii ci Touba Darou Fall muy jariñ Mbawar yëpp di oto boo xam ne mën naa dugg fépp ci biir Mbawar lan ngay wax ci loolu. xanaa loolu sant cee gërëm ji rek ndax nit ñi fu ñu nekk wér war fa am te fu wér di am faju dafa war a am dama leen di wax ne man mosuma leen sant lu weesu aw yoon ak i forage ak i làmp ndax nit bala nga ko niteel da nga koy niital waaw te nit
nit balaa kuy dox ci yoon ngay jaar te nit it balaa buy dox ci yoon it bu maree daa war a jàdd naan ndoxay tax yëpp di dox kuy dox ci yoon ngay dox nit it bala nga koo niital ko dama ne yoon yi may wax bu ci sama benn oto bi jaaree sareetu mbaam dana ci jaar tànkub kese jaar ci welo jaar ci leneen jaar ci forage yet du ma ci naan lu mat potum ndox lamp yet benn ci tàkk sama néeg man leen lu may laaj lu daj mbooloo mi amut lu ma ci santaane dara lu jërëm mbooloo mi lu leen dimbali ak jàpp leen moo tax ma di ko santaane waaye leneen lu mu doon moom laajuma ko kenn ndax Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima ngi ma koy defal. jërëjëf mu mel ni yoon wi egsi na ba soreetul daanaka 3 kilomètres motatu ko pour mu ñëw Darou Fall ndax it am nañ yaakaar ne balaa di wane dana egsi fii. dañ ko fee natt ay yoon nag buñ nattee ba bàyyi rek danañ ko natt jëlee ko fii mu ñëw daaru ñu jàlle ko ba géej ga saara daaw mu dem géej waaye buñ ko mësaa natt ba market boo lëggee ñu bàyyi ko waaye dama ne nag sa yoon yi moom ñaan nañ ko Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima te dana ko defar léegi nag ku not sottee ci say loxo muy sa ndam ku ko fi bàyyeet keneen dana ko lëggee ndax lu fi waay yàgg-yàgg suuf see li fi mujj te suuf si yoon woo dana fi jaar jóge ci Cheikh Ibrahima jëm ci Sëñ Tuubaa waaw. jërëjëf kon mi ngi noonu Thiaré Mboor info la min Wade Mboor ñu toogoon ak Serigne Cheikh Fall Mboor ñu koy ñaanal yàlla guddal aw fanam bu baax a baax te may ko wér-gu-yaram sëñ Mor lan ngay dénk waa Thiaré Mboor info loolu la sëñ Mor. xanaa ngeen góorgóor sax ci jubagum teel bi rek ndax information moom ku koy wax del wax bu dëgg bi dama ne revue de presse bu leen ko jox réew de presse chroniqueur it ku xolam chronique ku ko defloo chroniqueur mu defuk njaxum da ngeen koy teg ci jub teg ko ci teel bi teg ko ci baax ndax wuññi awraw jaambur moom sàng ko te wane lay sutura ko gën jërëjëf Fall yàlla na nga fi yàgg loolu te nga nee na ñaanal ñu nag. ñaanal leen sant leen. jërëjëf.